أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di dellu siwaat ak yéen ci ni ñu ko tàmm defee saa su nekk ci téere bi di taqdisul ashxaas fil fikri suufi ku ñuy wax docteur Mouhammad Ahmad Lo taalif ko ngir ŋàññi ci tasawuf ak it wone ne du yoon bu baax méngoowul ak jaarinu wala yoonu mag ñu baax ña salafu saalih bokkut ak sunna si yonent bi salaa salaam waaye lu génn diine lislaam la loo xam ne kenn waru ko topp képp ku ci nekkit boo liiree sama téere bii da nga caa war a génn noonu la ko tëralee nag waaye la metti ci tëral ga nag mooy da ko tëralee noonu ba pare yéene gi yéeneem la waaye nag daf caa yokk bu dee ba xamut fu muy jaar dafay jaxase wala mu sos wala mu tuumaal nit koo xam ne nit ku set wecc la ca lañ koy tuumaal wala mu dagg yëfi jàmbur waxi jàmbur mu dagg ko ci digg bi am lu mu indi bàyyi la ca des loolu lépp rek pour ngaañi tasawuf loolu jaru ko nag c'est-à-dire waaye yooyu yëpp def na ko ci biir téere bi ñun nag ñu doon topp téere bi nag di génnee benn par benn wala ndànk ci biir léeg-léeg tamit mu romb loo xam ne lu garaawul la waaye mu daat cay commentaire garaawal ko lool léeg-léeg tamit mu gis benn mbir boo xam ne la koy firi ma nga ca téere ba mais dafay jël mbir ma rek daat fay bàyyi firi ba su ko defee nga xam ne nit ki loolu indi na ci ay exemple yu bare bari tey nag ñu bëgg a dugg directement ci beneen côté lii ñuy def nag tontu gi nag ñi ngi koy tontu ki nga xam ne moom mooy Fadal Ndiaye ndax moom daf ne woon danañu tontu waaye ci beneen yoon la koy jaare yoon moom koy jaare nag comme ñun du sunu yoon te nekkuñu ca léegi lépp lu mu def audio bu mu def rek ñun ñu def ko ci biir taqdisul ashxaas insha allahu taala bu tey bii nag audio bi mu defoon moo ko waral tey nag ñi ngi tàmbalee ci fi nga xam ne foofu lay waxee lan mooy waliyu ci sufiyanke yi lan mooy waliyu foofu la ñuy tàmbalee insha allahu taala ci biir taqdisu ashxaas ba ñu tàmbalee di dajji ba tey nag ci benn juz bu njëkk bi kese lañ nekk dugg laalaguñ beneen jukki bi benn jukki bi rek li ñu wax lépp ci benn jukki bi la jukki bu njëkk bi demaguñ ci jukki bu ñaareel bi jukki bu njëkk bi lañ nekk ba tey jukki bu njëkk bi nag fa lay waxee mafhumul wali wala mafhumul wilaya ci fikru suufi ci taqdisul ashxaas fil fikri suufi ci jukki bu njëkk bi page 55 fa la tënk nag al matlabu saani mi ngi fay waxtaane lan mafhumu awliyaa illahi fil fikri suufi jumla bi nag dese naa num durati dafa waroon wax rek mafhumul wilayati fil fikri suufi waaye boo ne mafhumu awliyaa illahi fil fikri suufi dafay mel ne dégginu nit yàlla yi seen déggin ñoom ci fikri suufi ibaara bi loolu lay joxe boo ne woon mafhumul wilayati nag maanaam wilaya ci boppam nan lañ ko déggee ci fikri suufi nan lañu déggee nan lañu déggee ñoom al fikru suufi nan la déggee wilaya boobu moo gënoon a jub fuuf nga wax ne mafhumu awliya illahi boobu dafay xaw am tuuti rakaaka nag am tuuti jàdd ci wàllu arab loolu mu tënk nag tuddee ko mafhumul wilayati boog mafhumu awliya la comme ni mu ko bëgg a waxee mafhumu awliya illahi fil fikri suufi loolu nag dafa am lu ko jiitu dafa tëral lan mooy wilaya ci boppam mabxas bi moo doon adwaun ala mafhumil awliyaai wal aqtaabi wa baadi xususiyatihim fil fikri suufi loolu mu tijji nag juróomi matlab moo ci nekk maanaam juróomi buntu la buntu bu njëkk bi mooy mafhumu awliyaa illahi taala fil kitaabi wa sunna dafa waroon wax rek mafhumul wilayati fil fikri loolu mooy arab bu jub mafhumul wilayati boo ne mafhumu awliyaa illah yaani awliyaa illah kayfa fahimu loolu dafa jubut léegi mafhumul wilayati fil kitaabi wa sunna nag mu daat koy yaatal wax na ci lu bare bari moom day tëb rek daal lay indil ibnu taymiya nee na
léegi wax lan mooy wilaaya lan mooy kii taarif bi mu ko taarifee nag mooy taarifu tasawuf nag waaye moom moo ko xaajee nii rek pour wan la ne li baax li mooy li waa ñeneen ñi wax waaye li bon mooy li tasawuf wax wala boog tasawuf waxul lii maanaam alladina amanu wa kaanu yattaqu nag yu mel noonu loolu waa tasawuf gëmuñu ne loolu mooy waliyu waaw gëmuñu ne loolu mooy waliyu walladina amanu ashaddu hubban lillah in tansurullaha yansurkum indi waxin wu rafet a rafet boo xam ne daal diine noonu la ko gisee te ni ko diine gisee noonu la ko tasawuf gisee waaye dafay gis ne dafay comme nam defoon ca zuhdu rek dafay xamle ne zuhdu dafa am zuhdu bu baax te mooy bi diine jàngale am zuhdu bu baaxul mooy bi tasawuf jàngale noonu lay ñëwaatee daan ne la wilaaya ci boppam dafa am wilaaya goo xam ne mooy wilaaya dëgg-dëgg am na ci lislaam waaye bokkut ak bu sufiyanke yi nag sufiyanke yi beneen wilaaya lañ kii boo xam ne munta dëppoo ak sunna loolu mooy indi xaajale gi mooy indi mu def ñaari buntu bi mu tuddee ko wilaaya ci sunna ci alxuraan ak sunna am lu mu tuddee wilaaya ci alfikru suufi li mu tuddee wilaaya ci fikru suufi nag daanaka mooy sunna rek mooy sunna waaye moom moo ko bëgg a ñaawal nañ ànd ak moom ci loolu mu ne li nga xam ne moom moo siiw ak ñu xamee ko ci fikr ci alkitab wa sunna ci wàllu lan mooy wilaaya te loola ñi ngi ko tënk ci al imaanu wa taqwa ci gëm yàlla ak ragal ko ci loolu la tënku ndax yàlla moo wax ne alladina amanu wa kaanu yattaquun ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun waliyu yàlla yi mooy ñan mu ne alladina amanu wa kaanu yattaquun maanaam ñi gëm yàlla te ragal ko ñooñu ñooy waliyu yàlla yi mu ne loolu nag moom la sunna xam waaye sufiyanke yi nag ñoom xamuñu loolu c'est-à-dire boo nee nit ku gëm yàlla te ragal ko mooy waliyu ci saa si dañuy jàpp ne da ngaa xeeb nit yàlla yi wala yu mel noonu nangam ak nangam te loolu nag waxam la rek waaye gëm yàlla ak kii ko ak ragal ko loolu mooy wilaaye ci boppam ndax su fekkee ne gëm yàlla ak ragal ko doyul pour nit ki nekk waliyu su boobaa kon waliyu amatul njariñ waaw su boobaa waliyu amatul njariñ beneen bi mooy moom moo banaliser wala moom moo woyefal gëm yàlla ak ragal ko waaye nitu yàlla yi woyefaluñ loolu c'est-à-dire gëm yàlla dëgg-dëgg ki ko def ak ki ragal yàlla dëgg-dëgg foo ko fekk waliyu lay doon nitu yàlla lay doon waaye nag ñoom dañuy doyloo nit ku julli juróomi rakka xam ñeenti xadis gàttal tubayam yorub socc di sëqalub sikkim loolu rek doy na pour nekk waliyu ndax am na iman am na taqwa su fekkee foofu lañ ko yemale moom loolu doyul ci tasawuf maanaam gëm googu seen façon gëm yàlla yooyu loolu doyul ci tasawuf waaye bu dee gëm yàlla dëgg nag al imaanul xaqiqi ak taqwa xaqiqatan loolu moom moo doy pour nekk waliyu waaye lan mooy imaan dëgg nag wala lan mooy taqwa dëgg foofu la mbir yi nekk seen taqwa ji ñu taqwa ñoom doyut waaw ndax bëgg àdduna nga ca biir ragal ñeneen ñu dul yàlla nga ci biir gëm leneen lu dul yàlla nga ci biir moo xam da nga koo wone wala wone woo ko jaamu ay buura nga ci biir ak yu mel noonu loolu nag ku ko am moom doo am wilaaya ki koy am mooy wilaaya danañ ko xamle ci kanam mooy ki nga xam ne dafa jël lépp méngale ak boroomam maanaam jëm ci boroomam rek boroomam bu yàggee boroomam jëm ci moom tase googu ñuy tase nag moog boroomam c'est-à-dire boroomam da ko dëgmal moom mu dëgmal boroomam moom muy jaamu yàlla dëgmal yàlla rek yàlla dëgmal ko ci ak ndimbal tamit kooku la ñuy wax waliyu loolu dana ñëw ci kanam waaye kooku nag mi ngi koy amee ci ñaari mbir yi ci gëm yàlla gëm gu wér gëm gu amuli caaxaan gëm gu amul benn tappale ak ragal gu mat sëkk ragal googu nag di ko yóbbu ci mu koy jaamu 24 heures sur 24 buy noyyi ak bu ne tekk ak lu mati dem waaw buy yëngatu ak buy nelaw yépp ci yem maanaam foo ko fekk rek léppam ci yàlla lay nekk kooku mooy waliyu moom la say Abbas di wax léppam di yàlla soxlawul lu yàlla te faalewul leneen lu nekkul yàlla boo ko gisee mbaa sax nga dégg kàddoom sa xol ba fees dell ci yàlla maanaam kooku du wax lu dul yàlla waaye tiriyaa yi jaamukatu alal jaamukatu pétrole jaamukatu nangam ak nangam soo jógee daal di iman wa taqwa nangam ak nangam di fonto nit ñi loolu kenn waxul loolu mooy wilaaya kooku sunna nanguwul loolu tasawuf nanguwu ko
moom nag problème bi ñëpp am ak moom mooy dafa lay nettali ñoo xam ne bokkuñu ci jeu bi maanaam bokkuñu ci mbir mi xam nga yaqulu ahadu qaadati alxarakati salafiyati fi ljazair loolu du ay wax kenn ci ñi jiite salafiya ca Algérie doon na wax ne daat lay nettali loo xam ne mat na page xam nga loolu kenn xamu maanaam téere bi su fekkoon ne dañ ko yóbbu feneen fu dul Arabie Saoudite xam nga Arabie Saoudite dafa soxla woon ku ko xasal tasawuf ku ŋàññi tasawuf kooku ci Arabie Saoudite maanaam loolu lu rëy la kenn du xool naan ay jum nga fi ak nangam jëmmi yow nga am fitu bind téere di ŋàññi tasawuf loolu problème loolu maanaam xéewal lañ koy def ñoom moo tax téere bi di mën a jàll ci bu baax a baax mais lii su fekkoon ne dañ ko yóbbu ci beneen jaamia bu dul jaamia Arabie Saoudite yaakaaruma ne danañ ko nangu ndax su fekkee dañ ko teg ci règle xam-xam rek dañuy gis ne daanaka am po la gën a jege ndax lan lii mu wax ni yaqulu ahadu qaadati alxarakati salafia fi ljazair yow yaa ngi wax ci yow nekkoo ci sunna de yaa ngi nekk ci niti tasawuf yi nan lañ déggee wilaaya léegi kii nga indi nii muy wax nii kenn xamul li muy wax dëgg la wala caaxaan na mënuma wax ne day fen mënuma wax ne dëgg lay wax waaye moom amu fi place moom ak wax ji ni mu baree bari kooka mooy wax fii kenn waru fi woon indi kii ndax fii palaasu tasawuf lañu waroon wax ñoom nan lañ ko déggee mais directement daf lay wax yaqulu ahadu qaadati alxarakati salafiyya fi ljazair ban njëriñ la am loolu wax ji mu ne amal waliyu fi nnaasi inda nnaasi alyawma fa huwa imma man intasaba lil mu ne waliyu ci nit ñi waa ji loolu la wax ci tënk li mu wax bari na lool mu ne waliyu mooy page bi daanaka mu ne waliyu ci nit ñi mooy ki nga xam ne moom mooy ki toog di joxe werd kooku lañ jàppee waliyu donte sax kooka moo gën a réer mbaamu këram wala mu nekk ko siiw ci ay pettaawa ki sëriñcu kooku mooy waliyu ci nit ñi donte dafay bàyyi julli donte dafay naan sàngara ci bedd mi ñëpp di ko gis képp ku askanoo ci koo xam ne ku siiwe la ci wilaaya ci ab sëriñ bu siiwe ci wilaaya donte yow mi askanoo ci sëriñ booba dangaa nekk koo xam ne kuy saxal loola neex la maanaam saa di tënkuwoo ci ay araam naag dagan naag yu mel noonu mu ne ñooñu la nit ñi di dogu ne ñii ay waliyu lañ ñooñu la nit ñi dogu ne ñii ay waliyu lañ ak it di dogu ne ñoom ci àjjana lañ jëm ak it di leen topp koo xam ne topp gumba la nga xam ne donte dañ leen di digle sëriñ soosu dañuy digle ci mooy yàlla ñoom dañ leen di topp ak di leen jox lan ak di leen jox alal ju baree bari donte kii joxe alal ji di ko jox sëriñ soosu mu jàpp ne ñi ay wali yu lañ moom dana néewal àqi jabaram ak àqi ay doomam du leen jox lu mat waaye dem jox lépp sëriñ ba lii mu wax li xam nga nettali maam lii kenn xamul li bax lii lan maanaam wax ji moom du dara bokkul ci wax ji maanaam bokkul ci lii fan la bokk maanaam kii li muy wax ni kan moo mën a wax ni dëgg la fen la caaxaan la lan la kan moo mën a teg sa loxo ci dara ne lii kii li muy wax nii lu am la lii du bax sa ilmi lii da nga koy génnee teg ko dee nga continuer nag indi ay Qushayri yi nee na Dabbaax nee na Cheikhu Tidiane nee na yooyu mooy xam-xam mais benn waaye ca Jazaïr nettali na ne ci benn téere boo xam ne ñu ngi koy tuddee ashirku wa mazahiruhu loolu maanaam lii mu fi indi nii laa d'accordul maanaam lii mu fi indi nii ci boppam dadul xam-xam bi lii dafa bokkul ci wax ji ci boppam benn waaye nettali na ne sëriñ si nangam ak nangam fii ci Algérie loolu du dara di sëñ bi maanaam kooku bokkul ci baxsu bi mu ne sëriñ soosu ñoom la ñuy sàkku wala boog di leen woo ci bépp jafe-jafe ñoom lañ ciy yaakaar ñoom ñooy ñiy garder nit ñi wali yu ci sufiyanke yi daal ñooy garder nit ñi ak dëkk yi ak réew yi tamit ya ndaw ak ya nga xam ne yu mag la yëpp ya nga xam ne mooy réewi taax yaak yu teeru ya amul benn village wala benn dëkkub kaw boo xam ne donte lu muy kaw wala muy dëkkub teeru lu mu rëy da nga fekk ne am na wali yu woo xam ne moom lañ koy askanale waaw
dëkk boobu moom lañ ko askan xam nga loolu mën nga koo seet ba xam ne lii waa ji day caaxaan mais problème bi mooy wax ji daf dul fii kenn waru fi waxe lii xanaa boo paree ci jàngat bi ci boppam nga war a wax mais tàmbali directement nga dugg ci ab nettali bu gudd boo xam ne waaw waa dëkk boobu ñu koy wax sayidi fulaan huwa waliyul baladi fulaan yi nga xam ne nee na nit ñi dañuy wax ne diw sàngam sëñ diw sàngam mooy wali yu dëkk sàngam waaw nit ñi wa yajibu inda haula innas an yakunu ulama ad-din xadamatan li haula maanaam niti diine ya nekk mindaani niti yàlla yooyu waaw duñu kontar dara ci li niti yàlla yooyu di ñooñu ñu tuddee ay niti yàlla ñooñu loolu la ñuy def ñoom duñu ko kontar waaw donte niti yàlla yooyu dañ leen di dóor ak di leen saaga buñ saagaa sëriñ buñ saagaa borom xam-xam yi borom xam-xam yi duñ nangoo wax dara buñ leen tegee ay baat yu ñaaw duñ leen wax dara mu mujj sax ñoom seen xam-xam ci boppam kenn da ko reconnaître tul ñu leen di boole ak kii yeeg ak nguur ak nitu nguur yi mu ne wa dalika xadu duaati ila sunna min mubtadii kii du di leen dóor ak di leen métital maanaam borom xam-xam ñu junu mooy waa sunna ñoom lu ñu wax ci sëriñ si rek sëriñ si di leen métital wala ñu leen di dóor wala nangam mu ne loolu nag ñiy woote ci sunna moom nii la ñuy mel ci niti bidaa yi maanaam kon niti bidaa yi mooy sëriñ siy dóore nii ak di wax ju ñaaw ci seen mbokk jullit yi nga xam ne ay borom xam-xam lañ ak yu mel noonu gis nga li ma wax lépp ak li muy gudd amul benn njariñ fii ci place bii ñu taxaw nii ndax place bi yow yaa ngi tënk ne da ngay xamle lan mooy wilaaya ci sufiyanke yi directement da ngaa war a ñëw wax lan mooy wilaaya ci sufiyanke yi mais ñëw nettali ak nettali boo xam ne kenn xamul nu toll loolu ay kii la ànd ak mu ne kalima bi على وجازتها تجمل لك المعنى الذي انصرف إليه مفهوم الأولياء مفهوم الأولياء ما لوتخ من مفهوم الأولياء كلا خول مفهوم الولاية خنا ولا مفهوم الولي صح waaye jam'u bi mooy pour mu jëriñ lan mu ne wax ji ma wax ni nettali ni li muy gàtt gàtt nag dan la won ne la dan la won lan la gaa yi déggee ci waliyu déet est-ce que waa ji li mu wax moom ñun ñëpp loolu lañ déggee ci waliyu man li mu wax lépp gëwuma ko ci benn waliyu amul benn waliyu boo xam ne dama naan sëñ diw moom laa gëm c'est parce que moom moo yor tariqa bi moom maanaam li mu wax lépp man gëwuma ko ci benn waliyu man gëwumay sant gëwuma ay sëriñ bi doomam ma fi nekkoon bàyyi ma fi nekkoon mu jóge fi doomam nekk fi wala xawma nangam man gëwuma loolu et puis ñu bare gëmuñu loolu kon lan lañ mën a jéem naan li mooy dégginu waa ji ci kii bi te affaire bi leneen li ci topp mooy mbir mi mbiru maydaan la maanaam waa ji ci terrain bi la jàngatee mbir mi mais du ci caagin ci téere yi lañ bind ne képp koo xam ne li mu wax lépp nekkul ci téere moom da koo gis ci société bi kon moom mi ngi baaxoon ci keneen ku dul Ahmed Lo ndax Ahmed Lo baxsa maydaan yi defu ko baxsa ilmi lay def moom lii waa ji wax soxalu ko li ko waroon soxal mooy la nekk ci téere yi kon ngeen gis ne waa ji dafay jaxase ay mbir maanaam Ahmed Lo dafay jaxase ay mbir yu bare su ko neexee mu daati ñëw nettali la benn nettali su ko neexee mu daan ne la léegi man tënkuma ci ay nettali ci téere la tënk yooyu ay xalta yu métti lay def ci mbir moom ndax lii mu nettali nii naan diw nee na ma ngi ko nettali ca téereem ba di nettali loo xam ne moom li mu dund lay nettali waaja mais nettaliwul xam-xam bi waxul benn téere ne téere sangam boo ca demee noonu dafay wax ne lan la société bi noonu nan lañ gëmee mbir yi société bi nan lañ gëmee mbir yi nag loolu du baax sa Ahmed Lo waaw mu ne nag amal barahin ala hadihi daawa barahin yi muy joxe maanaam lay yi muy joxe moom Ahmed Lo gannaaw bi mu indee nettali boobu lay yi muy joxe pour wone ne li waa ji nettali loolu lu am la lay yim ci joxe mooy li nga xam ne sa yamurru alayka ijmalan asnaa bayaani mafhumi al awliya fi fikrihim ba'da qalil wa tafsilan xilala hadihi risala insha allahu taala moom dan la ko indi léegi nii lan mooy lay yi nga xam ne ci lay sukkandiku ba mën a xam ne li waa ji nettali sànq loola lu wér la mu ne wal aana هيا بنا إلى تعريفاتهم للولي
léegi nit yàlla yi lañuy dem pour ñoom ñu xam waa tasawuf ñoom ñu xamle lan mooy waliyu léegi nag su ko defee lii waa tasawuf di xamle loolu mooy waliyu ci sunna léegi Ahmed Lo moom moo ko bëgg a yàq ak bëgg koo ñaawal ak bëgg a indi ay wax ak ay xalaati boppam yoo xam ne ci lay sukkandiku ba mën a wax lu ñaaw ci taarif yu baax yi yu wir yi nga xam ne ñoom moom la ñu def te loolu dara mënu ko génne ci sunna lii nga xam ne moom la ñuy indi mu ne yaqulu abul qasim al qushayri mooy wax kon abul qasim fan lay waxee ci risala wàcceel naa leen ko ci suba ndax xamoon naa ne danañ ci agsi tey waaw risala al qushayriya fala taarifu wali yu nekk dafa am lu ñu tudde al baabul arbaun ñeen fukkeelu bunt baabul wilaaya la tudd ci wilaaya rek lay wax léegi nañ fa dem nañ dem foofa directement ñu jàngat ko dellu siwaat fii léegi wala ñu jàngat li mu wax ba noppi door a dem ci téere ba dafa ne yaqulu abul qasim al qushayri wax na mooy abdul karim wax na ne ca téeréem ba risala al qushayriya ci baabul wilaaya foofa wax na fa ne al waliyu lahu maana yaani waliyu ci boppam bu ñu ko waxee loola ñaari maanaa la am dafa am ci sarfu fa'ilun bi maana maf'ul fa'il goo xam ne dafay tegtale ne ki ñu def affaire bi maanaam buñ ne waliyu mooy ki ñu wilaaya ki nga xam ne dafa am ku wilaaya ak moom ku méngoo ak moom ki ñu méngool xam nga fa'il ni baat bi tëddee mooy ki méngoo waaye bi maana maf'ul la mooy ki ñu méngoo wa huwa man yatawalla allahu amrahu mu ne mooy ka yàlla méngool kon buñ ne fa'il du caagee ne moom waliyu wi ci boppam moo méngoo ak keneen waaye maanaa ju njëkk ji mooy fa'ilun bi maana maf'ul mooy ki ñu méngoo c'est-à-dire kii yàlla méngool kon buñ ne waliyu mën naa tudd kii yàlla méngool yàlla méngool nag mooy yàlla moo yor say mbir yàlla nag moo yor mbiru mbindeef yépp waaye buñ ne yor say mbir mooy defal na la ak jagle ca loola ca yor say mbir ci ndimbal ci taxawu ci barkel la ci teral la ci wattu la ci garde la ci musal la ci loo xam ne yooyu yépp defalu ko ñeneen ñi waaye dafa am loo def moo tax ñu defal la loolu nag kon wali yu mën naa tekki bi maana maf'ul yaani ka nga xam ne dañoo wilaaya ak moom yàlla dafa méngoo ak moom loolu mooy maanaa ju njëkk ji tomb yi mu def nag am na lum ci tëb mooy aaya bi fi Qushayri dugal wa huwa yatawalla saalihiin aaya alxuraan boobu la doon bañ a laal mu def ay tombam dem mu ne wasaani fa'ilun mubalaghatun min al fa'il fa'il tamit mën nañ koo tudd te fekk fa'il lañ ci jublu maanaam dañ koo gën a dëgëral rek mooy fa'il mooy ki méngoo xam nga bu njëkk bi mooy ki ñu méngool waaye bii mooy ki méngoo mooy lan wa huwa alladi yatawalla ibadatallahi ki nga xam ne dafa méngoo sàlloo di jaamu yàlla ak di ko topp mu ne fa ibadatuhu tajri ala tawali mu ne jaamu yàllaam gi dafay dox di taqaloo maanaam jaamu yàlla yi moo taqaloo dara doxul ci diggante bi min gayri an yataxallalaha isyaan te benn isyaan benn mooy yàlla du dox ci diggante jaamu yàlla yi dafa fatt taraj ba nga xam ne mooy yàlla doxul ci diggante bi Qushayri ne wa kilal wasfayni waajibun xatta yakuna al waliyu waliyan mu ne ngir waliyu yi nekk waliyu nag ñaari wasfu yëpp wala ñaari maanaa yëpp mooy daje ci moom c'est-à-dire dafay méngoog yàlla waaye tamit yàlla day méngoog moom méngoo yàlla gi muy méngoo yàlla nag mooy dafay sax ci jaamu ko sax goo xam ne du doxale jaamu yàlla gi ni muy taqaloo du doxale mooy yàlla ci diggante bi baatu du doxale mooy yàlla ci diggante bi nag mooy li déranger Ahmed Lo li nga xam ne ci lay dugal sikk yi wala lëntal yi ci baat boobu la koy dugal danañ ci egg mu ne wa qaala fi mawdi'in axar wa huwa alladi yatawalla alxaqu subhanahu xifdahu wa xiraasatahu ala al idamati wa tawali mu ne waliyu ni ko Qushayri xamle ci téere bi ci beneen mawdi xamle na ko de mooy ki yàlla garde ak di ko wattu gu sax dàkk di ko garde ak di ko wattu goo xam ne du ko defal
ak gàcceel yàlla du ko bindal alxislaan gi nga xam ne yàlla bu la gàcceelee bàyyi la ak sa bopp mooy tax nga mën a def bàkkaar loolu nag yàlla du ko may fii lay dugg nag pour wax ne comme du def bàkkaar kon dañoo bëgg a wax ne maasum la naa nga mën a yooyu dégg-déggam la moom waaye loolu la wax léegi li ñuy def mooy dañuy dem ci Qushayri yi ci boppam ñi ngi fii tey ci al risala al Qushayriya suñu ñëwee ci baabul wilaaya dañuy gis ne daf ko ibbee laaye ji nga xam ne moom Ahmed Lo def ne gaa yi gëmuñ ne loolu mooy waliyu aaya boobu la ko ibbee qaala allahu taala mii nii 436 baabul wilaaya mu ne qaala allahu taala ala inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun laaye jooju la mu teg ca nag xadis maanaam buntam yëpp doon la bu ibbee laaye daf cee teg xadis mooy xadis bi nga xam ne yonentu sa daf ne man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb mu indi ko ci beneen riwaaya nag man aada waliyan faqad istaxalla muxaarabati wa ma taqarraba ilayya al abdu bi misli adaa'i maftaradtu alayhi mooy même xadis bi rek mooy fi yàlla waxee ne jaam bi day góorgóoru di ma jaamu ba ma bëgg ko sufiyanke yi nag loolu la ñuy wax góorgóoru gi nit di jaamu ba yàlla bëgg ko marxala boobu nag mooy marxala bi muy wilaaya ak yàlla moom mooy jéem loolu di jéem a méngoog boroomam di góorgóoru ci jaamu ba nga xam ne léppam da koy jox borom bi rek subhaanahu wa taala bu demee ba àgg nag xatta uhibbahu googu bu xasee ba jot yàlla ne ngay def noonu ba mu bëgg la kon bu la bëggee rek mooy wilaaya ma ngay wilaaya ak yow nag suy méngoo ak yow nag ca la lay jàppale nag defal la ay mbir ca la karaama ya di dugg ca la wattu ya di dugg ca la lépp di dugg waaw mu ne nag ca la ba mu jeexalee kii bi nag mu ne alwaliyu lahu maana yaani ahaduhuma failun bi maana mafuul wa huwa man yatawalla allahu amrahu fii la Ahmed Lo yemoon aaya bii mu ci yokk nii daf ko tëb moom def ko ay tomb xamul lu tax muy tëb taayifu jàmbur laa xamul qaala allahu taala wa huwa yatawalla saalihin yàlla moom mooy méngoog gaayu baax yi kon mën naa nekk fail bi maana mafuul bu defee loolu fala yakiluhu ila nafsihi laxdatan bal yatawalla li lépp indiwu ko da ko tëb maanaam jarul woon tëb mën nga indi comme indi nga am nettali bu mat page te amul njariñ kay taarifu jàmbur xanaa nga mën ko wax ba mu jeex mu ne fala yakiluhu ila nafsihi laxdatan yàlla du ko bàyyeeg jaam bi bu yàlla méngoo ak moom waliyu boobu mën nañoo wax waliyu te fekk liñ ci jublu mooy yàlla moo méngoo ak moom su boobaa yàlla du ko bàyyeeg boppam moom jaam bi bu ko bàyyeeg boppam rek mu def mu sànku waaye yàlla da koy téyel boppam yàlla da koy tawfiixal yàlla da koy garder laxda du ko bàyyeeg dara waaye yàlla moom moo koy yoral boppam kooku yàlla wattul boppam nag kooka waliyu lañ koy tuddee mu ne wasaani failun bi mubalaghatun min alfail wa huwa alladi yatawalla ibadata allahi fa ibadatuhu tajri ala tawali min gayri an yataxallalaha isyan mooy ki nga xam ne dafay fexe méngoog boroomam di def ay tiyaaba yu baree bari ba nga xam ne tiyaaba yi day fatt diggante bi dara du ci xaj mooy yàlla du dox ci diggante jaamu yàlla am yu bari yooyu kooku mooy waliyu waa lii ban problème lii lan la ñàkk a méngoog sunna Ahmed Lo dafay ñëw ne la lim wax ne buy jaamu yàlla day fatt ba bàkkaar du dox ci diggante bi loolu dafay génnee wilaaya gi ci sunna yóbbu ko ci wilaaya mutasawifa yi nga xam ne ay wilaaya cànkute la dañuy woote ne seen sëriñ si wala waliyu yi dañoo am isma dañoo am nangam yooyu ay maam sa xalaati bopp ngay wax fi mu toll nii ndax su fekkee ne dañoo jël rek li yàlla waxoon subhanahu wa taala ci xadisul qudsi ba te muy xadis bu wér nekk ci saxiix yi yonent bi salaa salaam wax ne yàlla moo ne képp ku ma noonoog sama waliyu tëkk naa la xare beneen ba tamit mu ne jaam bi danay may jege di ma jege ba ma bëgg ko yàlla ne su ma ko bëggee maay nekk lan
maay nekk bëtam yi muy xoolee maay nekk noppam yi muy déggee maay nekk nangam maay nekk yi nag du caage ne yàlla moo koy nekk waaye moom mooy taxawaay loolu di ko garder di ko kii di ko nangam loola mu yàlla taxaw googu mu koy taxaw ci cëram yëpp est-ce que cëram yëpp bu yàlla waxee kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi est-ce que sam'ahu googu moom jaam bi mën na ci defati bàkkaar bu dee maay déggam gi est-ce que yàlla fu mu nekkee sa dégg yow dégg googu da nga ci mën a defati bàkkaar est-ce que fu yàlla defee nekkee say tànk yi ngay doxee est-ce que tànk yooyu dana mën a demati ci bàkkaar bu yàlla nekkee sa loxo bi est-ce que sa loxo boobu dana mën a defati bàkkaar bu yàlla nekkee sa loolu yàlla wax noonu nga xam ne daf la tëj ci boor yëpp yàlla bi la féete boor yëpp nag est-ce que yàlla maanaam yow est-ce que da nga mën a defati bàkkaar loolu la ñuy wax ne laa yataxallaluhu isyaan maanaam mooy yàlla du dox ci diggante maanaam jaamu yàllaam gu fatt googu mooy yàlla du dox ci diggante bi loolu luy woote isma nekkul ci biir wax ji moo ne yàlla moom moo ko xifz rek nit yàlla yi mutasawifa yi dañuy wax ne al awliyaau mahfuzuuna wal anbiyaau maasuumuuna wali yu yàlla yi yàlla daf leen a garde ci def bàkkaar ci tarxiis ci nangam tarxiis gi kenn waxul ne mënatul a nekk ci moom mën na nekk waaye lu jafe-jafe la bàkkaar mën na nekk waaye lu jafe-jafe la kële di yonent nag kooku maasum la loolu dafa munta nekk ci moom ñaari mbir yu kii la yoo xam ne benn bokk ci sa morom wali yu wi day am xifzu yàlla daf koy garder yàlla nag léeg-léeg mën na laa bàyyi wala mën na laa bàyyi seytaane xiirtal la ci benn frac seconde nga daal di def loo xam ne lu kiiwut la loolu nag amul ci nit yàlla amul ci ki nga xam ne mooy yonent kon yonent maasum la ki nga xam ne moom mooy wali yu nag mahfuuz la diggante ñaar yooyu nag am na ak sori yoogu dox seen diggante kon xifz la ba doo def bàkkaar loolu du caagee maasum nga loolu mosul caagee maasum ndax maasum du caagee bàkkaar kese lañ nga am isma boo xoolee ci même page bi dafa wax ne wa min shartil waliyi an yakuna mahfuzan kama anna min sharti nabiyi an yakuna maasuman mu ne dafa bokk ci sharti waliyu nag faaw yàlla day méngoog moom méngoo googu nag mooy indi faaw mu nekk koo xam ne ku yàlla garde la comme ni nga xam ne dafa bokk ci sharti nabiyu sharti yonent mu nekk maasum yonent moom foo ko fekk maasum lay doon waaye waliyu foo ko fekk mahfuz lay doon koo xam ne nag da ngaa nekk fii xifdillahi wa riayatihi nag kenn du wax ne nit kooku du def bàkkaar waaye yàlla garde na la ba nga xam ne bàkkaar du yomb mu dox ci diggante sa jaamu yàlla yu taqaloo yooyu léegi nag dama ne naa gaawal indi li nga xam ne moom moo nekk ci risaale bi yépp ci ay wax boo ñëwee ci li nga xam ne moom mooy page bi weesu nañ ko boo ñëwee ci beneen page bi te mooy 438 daf lay xamal ne Ibrahim ibnu Adham wax na benn waay ne ko yow da ngaa bëgg a nekk waliyu yàlla mu ne ko waaw bëgg naa ko nekk de mu ne ko nan ngay def bul sàkku lenn ci bul xeemem lenn ci àdduna ak ci alaxira sa xol bi yëpp dindil la ci nekk lépp nga def ci yàlla kese nga dëgmal yàlla kese nag ngir yàlla dëgmal la yow mooy ñaari wilaaya yi ñu doon wax faw da ngay dëgmal sa xol bi yëpp nga génnee ci def ci yàllay kese dëgmal yàlla kese ñor la su ko defee yàlla door laa gestu nag su la gestoo ba xool la xoolu yërmande nag xamal ne yow say mbir baax na lii lan moo ko wuteeg li nga xam ne moom mooy sunna bi Yaxya ibnu Muaad wax na ci di melal nitu yàlla yi mu ne nitu yàlla yi ay mbir ay jaam lañ yoo xam ne yàlla daf leen a sëmbërtëlal ñuy wéttalikoo seen boroom
ñuy wéttalikoo seen borom ànd ak di góorgóorlu ci jaamu yàlla ci egg gi ñu egg ci maqaam ak wilaaya loolu lan moo ko wuutale ak li nga xam ne moom mooy sunna loolu laa bëgg laaj ci suuf wax na ne Abu Abdurrahman Sulami moom moo nettali ne dégg na Nasr Abazi mu wax ne nihayatul awliya bidayatul anbiya maanaam jeexalukaayu waliyu yi mooy tàmbalikaayu yonent yi kon ana ki wax ne waliyu moo ëpp doole yonent li ñuy wax noonu naan sufiyanke yi nee nañ waliyu moo yooyu yëpp ay caaxaan la maanaam jeexalu fi yonent yi di tàmbalee foofu la waliyu jeexee waliyu moom dafa amul ak garaat ak yonent bi waaw loolu lan la wuute ak wali beneen bi Sahl ibn Abdillahi Tasturi wax na ne alwaliyu huwa alladi tawalat afaaluhu ala almuwafaqa mooy ki nga xam ne ay jëfam buñ ne waliyu mooy lu toftaloo maanaam jëfam yépp dafa toftaloo méngale maanaam mu am tawfiix nag ci yàlla dëppale koog li baax nag muy baax rek waaye yàllaa ko dëppaleeg loola muy baax Yaxya ibnu Muaz nee na alwaliyu laa yuraa'i wala yunaafiq mu ne waliyu du ngistal du naafiq itam waaw du naafiq itam ku mel noonu nag mu ne ku mel noonu nag du yomb mu am ay xarit waaw koo xam ne ab waliyu la du yomb mu am xarit c'est parce que moom du naafiq su gisoon ci yow loo xam ne baaxul du wax ne non du ma ko wax damay bàyyi na waliyu moom dafa direct waliyu du ngistal Abu Ali Jawzajani wax na ne alwaliyu huwa alfaani fi xaalihi albaaqi fi mushahadati alxaqi subhanahu tawalla alxaqu siyasatahu fatawalat alayhi anwaaru tawalli lam yakun lahu fi an nafsihi ixbaarun wala maa gayri llahi qaraar kooku mooy waliyu loolu tamit amul lenn lu ko wuutale ak sunna wax jooju nit ki dafay jeex tàkk ci boppam maanaam lijjantiwul boppam daati seey maanaam léppam rek mu xam ne moom amul kàttan laa xawla wala quwwata illa billahi nit ku fanaawu moo ko xam moo ko mën a def mooy ne saxal ne yow amoo kàttan amoo doole lépp yàlla la lépp yàllaa ko moom lépp ci yàlla lay jóge lépp ci kàttanu yàlla la lépp ci doole yàlla la lépp ci mën-mënu yàlla la lépp ci pexe yàlla la sa jëf ji sa dox bi sa wax bi sa julli ji sa lépp loolu la kooku nag nuur nag ànd ak yàlla nag maanaam méngoog léppam su ko defee leeri méngoo yàlla nag daal di sotteeku ci moom loolu lan moo ko wutale ak li nga xam ne moom mooy sunna ba tey wax na ci téere bi ci même téere bi wax na ne alaamatul wali salaasa shughluhu billah wa firaaruhu ila allah wa hammuhu ila allah mu ne mandarga gi ñuy xàmmee wali yu ñetti mbir la mooy yittewoo gi mu yittewoo boroomam kese léppam tamit daw jëm boroomam kese la yitteem yépp tamit boroomam kese lay doon mu ne noonu la ñuy xàmmee waliyu loolu nag la topp nag ba risaala ba kii bi jeex buntu bi fii la jeexee léegi nag lii ñu wax nii léegi nii ci waliyu ci risaalal Qushayriya bii Ahmed Lo dellu lan la wuute ak sunna ànd ak nag lii ñu wax li muy leer bu ci Ahmed Lo ñëwee nga xam ne moo mën a lëntal kooku du problème am dafay ñëw daan ne la lii nga xam ne moom la waa ji wax risaalal Qushayriya li mu wax noonu dafay tegtale lu baree bari loolu dinañ ci ñëw waaye ñu jëm rek directement ci li nga xam ne moom mooy taarifu Jurjaani comme ni mu ko indee moom borom taqdiisu asxaas waa Jurjaani nag kañ la nekk mutasawif man loolu fan yëpp maa ngi koy laaj ndax Jurjaani dafa tënk benn téereem boo xam ne mi ngi ko tuddee mu'jam at-taarifaat wala ñu gën ko xam ci at-taarifaat li waa naxu yi di jëfandikoo grammaire li ñuy jëfandikoo ci ay baat loolu da koy indi firi ko li waa falsafa di jëfandikoo dafay indi firi ko li waa mantiq di jëfandikoo dafay indi firi ko li waa fiq di jëfandikoo daf koy indi di ko firi lépp loo xam ne mustalax la rek daf koy utiliser moom li waa tasawuf di jëfandikoo daf koy firi indi ko léeg-léeg mu am benn baat boo xam ne sax ñaar ñëpp ñoo koy jëfandikoo waaw ñaar ñëpp ñoo koy jëfandikoo tasawuf dañ koy jëfandikoo
waaye waa fiq dañ koy jëfandikoo waaye waa mantiq dañ koy jëfandikoo ku nekk dana indi fànn bu nekk ba dégg-dégg la am ci baat bi kon moom kuy dajaleel kii la mënoo wax ne kii mutasawif la luy loolu léegi moom fu muy kiiwee pour indil la ne mi ngi indi taarif yu bari daf lay indil ñu baree bari boole ci Jurjaani su ko defee mu gën a sakkanal groupe bi te Jurjaani wax ji muy wax nii mi ngi ko jëlee ci risaala al-Qushayri lay jógee mooy alwaliyu failun bi maana alfail wa huwa man tawalat taatuhu min gayri an yataxallalaha ihsaan lii waxoon nañ ko ba pare lii mooy taarifu Qushayri xalaas lu tax mu indiwaat ko fii mooy ngir wane ne moom mi ngi indi ay affaire magistère la affaire bind la affaire risaala la rek noo mën a indee ay masaadir yu bëree bëri sa point di gën a yokk c'est-à-dire indi woon na Jurjaani yi indi woon na Qushayri yi mu wax lu leer naññi même taarif boobu moom la Jurjaani jëlaat ndax Jurjaani laysa mutasawifan dafay indi lan la mutasawifa yi wax rek bi muy indi li mutasawifa li sufiyanke yi wax nag la indi la ñu wax li nga xam ne moom nga passé woon ci Qushayri ne Qushayri nee na lool rek la lay joxaat léegi kon indiwaat ko fii moom jëmmi boppam amul benn njariñ mu ne Jurjaani wax na ci taarifaat alwaliyu failun bi maana alfail wa huwa man tawalat taatuhu min gayri an yataxallalaha isyaan mooy waxi Qushayri yi benn la mooy benn wax bala la da koo jëli indi ko pour wane la mutasawifa yi lii lañ wax mu waxaat moom Jurjaani ne alwilayatu hiya qiyaamul abdi bil xaqi inda alfanaa'i an nafsihi loolu mi ngi ko jëlee ci moom Jurjaani mi ngi ko jëlee ci mustalahaatu suufiya mooy wilaya la doon firi moom Jurjaani mu ne wilaya mooy jaam bi taxaw gi muy taxaw ci boromam jamono ji mu fanaawee ci boppam waaw su demee ba gisul boppam rek yàlla rek moom moo fi nekk maanaam léppam daf ko teg ci yàlla léegi mu'jabu taarifaat ngi noonu الولي فعيل بمعنى الفاعل وهو من توالى طاعته من غير انتخال عصيان أو بمعنى المفعول وهو من يتوالى عليه إحسان الله وإفضاله مويلي قشيري وخول موخان الولاية هي قيام العبد بالحق عند فناء عن نفسه فوق جله من معجم مصطلحات الصوفية léegi lu tax Ahmed Lo du dem ci kooku nag man loolu man xawma ko mu teg ca nag moom Ahmed Lo gannaaw ba mu indee ñaari taarif yooyu mooy Jurjaani ak Qushayri te lépp di benn taarif waaye moo ko sakkanal ngir sakkanal risaala bi comme ni muy indee ay nettali yu dul jeex rek ngir gën a bari li muy bind noonu la indee tamit Ahmad ibn Mubarak mi jële ci sëriñam di ad-Dabbagh mu jële ci wax ju bare waaye man wax ji li ma jaaxal mooy du woon ci taarif waliyu maanaam xamlewul woon lan mooy waliyu daf doon xamle ruux ci boppam ruux doomu aadama ca la waxtaan wa nekkoon lan mooy ruux ak naka lay kiiwee ak naka lay duggee naka lay génnee na lay duggee ci doomu aadama naka lay génnee buy génn ak yu mel noonu loolu doon xamle ca biir xamle googa rek ca la waxaale ne su yàlla ibbee jëmmi doomu aadama ji yàlla defal ko fatxu ci ay secret yu nekk ci ruuxam yàlla dindil ko kiiraay gi ci lay nekk waliyu nag mu ne kooku waliyu la dëgg-dëgg su fekkee ne nag loola amagul nag xamal ne kooku moom mi ngi bokk ci awaamu naas yi waaye àggagul ci wilaaya loolu ak nettali la gu jàll waaye waxagul woon ne waliyu mooy nangam ak nangam ak nangam ak nangam su fekkoon ci xamle waliyu la comme niñ ko rombee sànq ci baabul wilaaya ci Qushayri ak niñ ko rombee ci baatu wilaaya ak waliyu ci Jurjaani nga xam ne dañuy xamle mbir mi dañuy xamle loolu mooy lan foofu la taarif di baaxee waaye am maa koy nettali ci biirum nettali mën naa am ne lii waliyu la mën naa am ne waliyu tamit am na leneen lu muy tekki ci Dabbagh moom lu dul lii waaye ala ayati xaal mu yokk ca wax ne jawahirul maani boo ca demee da ngay fekk Cheikhu Tidiane mu ne xaqiqatul waliyi loolu tamit dëgg-dëgg waliyu la mu ne annahu yuslabu min jamii sifaati albashariya wa yataxalla bil axlaaqi al ilahiyati zahiran wa batinan mu ne Cheikhu Tidiane moo wax ne te loolu Cheikh a ko wax mu ne dëgg-dëgg waliyu mooy ki nga xam ne dañ koy rikki dañ koy dindi ci melokaanu doomu aadama yépp melokaanu nit yi lay dañ ba set ca wecc daati sàlloo nag jikkoy yàlla yi
subhanahu wa taala mu sàlloog jikko yàlla yi ci biir ak ci bitti nee na loolu mooy dëggi waliyu loolu mooy dëggi waliyu nañ yem ci yooyu léegi gannaaw bi mu la xamalee ay taarif nag jële na ci Qushayri benn taarif jële ci Jurjaani benn taarif Abdul Aziz Dabbaax mu jële ci moom benn taarif waaye loolu ci biir wax la loolu du kii mu jëlee ci Cheikhu Tidiane benn taarif naka noonu am na ñeneen ci ñu mu jëlee waaye ngir gàttal wax ji ñu ñëw ci li nga xam ne moom la ci jàngatee ci taarif yi mu jot a indi moom foofu fi nga xam ne mooy palaasu lëntalu kaayam mu ne tilka taarifatun تلك عدة تعريفات للولي نقلتها عن عدد من المصادر الصوفية التي كتبت في عصور مختلفة وإذا تأملناها بدقة فإننا نخرج بمعلومات منها من اللي ما لجوخني أي تعريفات لا يبري yoo xam ne maa ngi ko jëlee ci yenn masadiru suufiya yi nga xam ne ci jamono bu wuute lañ ko bind waaye boo xoolee mbir mi dëgg-dëgg da ngay gis ne wala boog da nga ca génne ay information bi ngay njëkk a génne mooy annahu la yujadu min haulaai man radiya bil iktifaa'i bima urifa bihi alwaliyu fi urfi alkitaabi wassunna wa huwa alimaanu wattaqwa fa najidu minhum man ashaara ila dalika ishaaratan maa idaafati muwaasafatin jadida xatiratin sur'aana ma تخرج بالولي الصوفي عن دائرة الولاية المحضة إلى عوالم العصمة وعلم الغيب وغيرها من لم تنجك جانغتي موي دا فاي غيس ne ñom ñi taarif tasawuf kenn doylo wu ci sa taarif morom wala bok kenn doylo wu ci li nga xamne mom la ko kitabu sunna alquran ak sunna liñ taarifé waliyu te alquran sunna taarifu waliyu de borom xam xam ñoo taarif waliyu yàlla daf ne ñi ragal yàlla te gëm ko ñi gëm yàlla te ragal ko ñooñu ñooy waliyu yi nee na loolu mooy taarifu sunna loolu mooy taarifu alxuraan ak sunna noonu lañ taarifee kan noonu lañ taarifee waliyu kon moom na jàpp ne waliyu la xam nga moom Ahmed Lo boo ne ko woon waliyu nga day bañ kon am na leneen lu mu def ci xel mi kon ngëm yàlla ak ragal yàlla ñoom ana kan ci biir groupe yi ñoom ñooy wax ne ñoom ay waliyu lañ xam nga sañ dañoo wax ne ñun ay jullit lañ ñun waa sunna lañ yooyu yëpp ñu ngi koy woote waaye amul ko ci woote wilaaya ñoom ñëpp lan moo tax kenn du ci taxaw daan ne man waliyu laa kon waliyu kon buñ ko waxee du caagee ne da ngay bàyyi imaan wa taqwa daan dem feneen comme li Ahmed Lo wax nii ne sufiyanke loolu lañ def waaye da ngay taxaquq nga dëggu ci wilaaya ci iman googu ak taqwa maanaam nga dem ca ba jeex ca tàkk loolu la ñuy wax waliyu ci tasawuf loolu la ñuy wax waliyu loolu nag boo ci demee ba jeex tàkk mooy ki nga xam ne dafa saxoo jaamu yàlla goo xam ne mooy yàlla doxul ci diggante bi kooku kay ku am iman ak taqwa moo ko mat beneen bi ki yàlla di méngool di la defal lépp di la wattu di la garder di la nangam mooy ka am iman ak taqwa maanaam problème bi mooy lan moo tax moom Ahmed Lo mu bëgg a wax ne iman ak taqwa mutasawwifa yi dañ ko génnee ci seen taarif yi doyloo wuñ ko loolu ay caaxaan la mu ne dañ cee yokk ay yeneeni mbir yoo xam ne léeg-léeg sax mu génnee la yóbbu la ci isma yóbbu la ne gars yi maasum lañu ak nangam yu mel noonu loolu lépp ay waxi boppam la moom mu ne xawlul Qushayri ñaareel ba maanaam bu njëkk bi mooy gars yi doyloo wuñ iman ak taqwa ñu ci yokk yeneen i mbir te loolu du caaxaan maanaam sunna benn mbir lay wax benn baat lay wax baat boobu moom borom xam-xam yi bu ñu ñëwee dañ koy yaatal ku nekk ak la nga cay wax mën na ci indi ay namaazij yu baree bari yoo xam ne sunna dafa waxoon ne nangam mooy waa benn bi taqsimu tawxid nga taqsim ko ñetti taqsim maanaam ñetti tawxid uluhiyya tawxid rububiyya loolu yonentu wax ko wala saxaaba yi wala taabi'un ñoo ko wax kenn waxu ko ci waaye borom xoxe biñ ñëwee la ñu càmbar mbir yi gis ne mbir yi kon ñetti mbir a ngi ci tawxiid ci bopp bi nga xam ne benn la woon ci jamono yonent bi benn la woon ci taabi'un yi ak saxaaba yi loolu nekk te ñett mënees na ko cee génnee mënees na ko cee jàngate loolu amul problème nañ ko ci jàngate amul problème
mais du caagi ne dañoo doyloowul li saaba yi wax waaye la saaba yi wax lañ jàngat tasawuf tamit iman wa taqwa ci boppam la jàngat génne ci taarif yi ñu wax yëpp kenn mënu ko génne ci iman ak taqwa xam nga koy jaamu yàlla ba sa lépp taqaloo ba mooy yàlla doxul ci diggante bi nga méngoog yàlla sax ci di ko jaamu yàlla sax ci di la dimbali kooku lan moo ko mën a génne ci iman ak taqwa mu ne ñaareel bi mooy anna qawla al Qushayri fa ibadatuhu tajri ala mu ne Qushayri wax ji mu wax ne jaamu yàlla ak waliyu gi dafay daw ci ak taqaloo goo xam ne mooy yàlla du dox ci diggante bi nee na loolu dafa koy préparer pour yoonal gi muy yoonal isma maanaam ni muy waxee ne sëriñ si ay maasum dañ wali yooyu ay maasum lañ nee na loolu la ñu bëgg a wax loolu la bëgg a wax wala boog fii la ko tàmbalee wax wa huwa te wax jooju maanaam alqawlu bil isma qawlun sarraxa bihi fi risalatihi kama sa yamurru alayka insha allah wax la joo xam ne moom Qushayri wéral na ko wala yoonal na ko wala wax na ne dañoo am isma ay maasum lañu ñoom sëriñ si wala ñoom waliyu yi nee na wax jooju wax ju wéral la yu mu wax mu leer naññ ci risala bi te loolu nee na moom dana ci ñëw insha allah bala nga cee ñëw insha allah man ma indi Qushayri léegi nii ci risalal Qushayri mu weddi lii nga wax bismillah moom Ahmed Lo nee na waxu ne gaa yi ay maasum lañ wali yu ay maasum lañ wali yu maasum la ku ñu setal la mu ne loolu wax la joo xam ne waxam ji mu wax ne wali yu dafay dem ba bàkkaar du dox ci diggante jaamu yàlla bi nee na loolu isma lay woote nee na te loolu sax xaw na lënt waaye ci biir risaala bi moom Qushayri dana leeral ne wali yu ay maasum lañ nee na dana leeral loolu moom nee na dana ci ñëw bala mu cee ñëw te du ci ñëw de waaye bala mu cee ñëw man ma indi leen ci Qushayri kay luy dajji li mu wax sànni ca àll ba boo demee ci ar risala al Qushayriya am na al baabu sadis wal xamsuun mooy moom la tuddee al wasiyatu lil muridin maanaam ndénkaan yi nga xam ne moom lay jox taalibe yi moom Qushayri mi ngi ko tënk ci buntu juróom fukkeelu buntu ak juróom benn maanaam juróom fukkeelu buntu ak juróom benn fa la tënk wax ji boo demee foofu page baa ngi nii ma wàcce leen mu ne faslun lii ak teqale la wala yambagi lil muridi du dagan ci murid bi ci taalibe bi an yactaqida muy fas fil mashayikh ci sëriñ si maanaam wali yu yeeg sëriñ si mu topp al ismata ab isma loolu dajjiwul wax ji balil waajibu waaye li war ci taalibe bi mooy lan mu ne an yazarahum mu bàyyi leen wa axwaalahum ak seeni mbir c'est-à-dire bu mu mosa wax ne sëriñ si ay lan lañ ay maasum lañ loolu benn taalibe waru koo fas ci benn sëriñ kim wax ne moom day kii loolu mooy dàq affaire bi de mu ne balil waajibu an yazarahum wa axwaalahum fa yuxsina bihim zanna wa yuraaci maa allahi xaddahu fii ma yatawajjahu alayhi min al amri maanaam na rafet jortu ci nit yàlla yi nag bu mu leen tuumaal waaye bu mu fas mukk ci ñoom ay isma ndax ñoom ay nit lañ ñoo xam ne yàlla garde na leen naam waaye àgguñ nag ci daraja yonent yi nga xam ne ñoom yàlla daf leen a musal ci lépp loo xam ne bàkkaar la njuumte la ak mbir yu mel noonu tarxiis ak tàbbi ci ay moyet yooyu yëpp dañ leen cekki kon da ngay rafet jortu ci nit yàlla yi waaye mën nañoo tarxiis nag def lu kii loolu moom mi ngi ko wax ci baab al wasiya lil muridin ci page 626 moom laa leen wàccel nii kon loolu dafa dajji lii mu bëgg a wax nii lim ne dana ko indi te du ko indi loola ci boppam dajjeeku na avant ñu koy indi moom ñetteel ba mu ne ويأتي الجرجاني ليؤكد تضمن حد الولي في فكرهم للعصمة والفناء أو الحلول كما يظهر جليا في عبارتيه من نيار عباري جرجاني نيار عباري من كو جلي ci gaay yi mu ñëk wax ñoom Qushayri mu ne loolu dafay wone ne maanaam jàppal ne lépp lu wax ci Qushayri mooy li mu wax ci Jurjaani benn wax bi la maanaam benn taarif la mu séddale ko ñaari nit rek
Jurjaani lii mu wax nii taarif bii mu wax nee na taarif boobu dafa làmboo isma mooy taarifu kële rek benn nit ki moo taarif bi kii daf koo toxalee ca kii rek kii daf koo toxalee ci ki ko jiitu te mooy Qushayri te mooy moo xam fànn bi mu ne Jurjaani ne nee na waxi Jurjaani yooyu dafa làmboo isma dafa làmboog fanaawul ci bit làmboog xulul léegi ni mu làmboog xulul rek laa xamul mu ne léegi da ngay dem ci page bi muy xamle lan mooy xulul page ba tamit boo fa dee doo fekk dara di doo fekk wali yu ci boppam daf doon xamle xulul ci boppam te waxul sufiyanke yi ñoo xamle xulul wala ñoo wax nangam ak nangam ak nangam dafa nettali ñaari façon ne dafa am lu ñu tuddee alxululu sarayaan yi am lu ñu tuddee alxululu jiwaar yi xulul sarayaan yi mooy mi ngi mel ne kaas ñu def ci nangam ak nangam xulul jiwaar yi mooy mi ngi mel ne kaas bu nekk ak nangam nangam tudd fa wilaaya tudd fa waliyu tudd fa isma tudd fa dara tudd fa dara juróomeel bi nga xam ne ca la ñuy teere mooy amma ibaratu saaxibil jawahir saaxibi jawahir maani fa waadixatun la taxtaaju ila taxlil mu ne waxi borom jawahir maani nag te mooy Cheikhu Tidiane nee na loolu moom dafa leer nañ moom jarul sax di ci am loo ci wax mu ne xaysu waddaxat anna alwaliya yatajarradu min jamii sifaati albashariya mu ne waliyu dafay dañ wala dafay simmeeku ci bépp jikkoy doomu aadama bépp melokaanu doomu aadama yi wa yattasifu mu daati melowoo fii rek lay defee njuumte gi nag wa yattasifu bis sifaati ilaahiya ci melokaanu yàlla yi Cheikhu Tidiane waxul loolu waxul melokaanu yàlla yi mais jikkoy yàlla yi la wax jikkoy yàlla yi la wax jikkoy yàlla yi te diggante ñaari wax yi dafa am sori lu sori lool mu ne li nga xam ne moom la Cheikhu Tidiane wax rek moom la borom Ibris wax ci ibaara bu xaw a lënt waaye Cheikh nag li mu wax moom dafa leer nañ moom li mu bëgg a wax mooy nit ki dafay summi dootu nekk doomu aadama waaye yàlla lay nekk dafay jël melokaanu yàlla loolu nag aw sos la woo xam ne wu leer naññi la ndax loolu bokkut ak taarif bële Cheikh Tidiane wax wa yataxalla bil axlaaqil ilaahiya bépp jikko bu rafet yàlla mooy cosaanam mooy dëgg-dëgg mbir yi tamit maanaam mooy dëgg-dëgg jikko ba yàlla moom moo ci tajalli moom moo ci may doomu aadama bi lu mu jikko woo te moo ci may yonent bi ba mu raw ñëpp ba mu fees dell ci jikko yàlla yi ba nga xam ne jikkoy doomu aadama day dañ ci moom carrément dem ba léegi jikkoy yàlla kese moom moo fay nekk mooy jikko yi nga xam ne mooy jikko yu baax rek xam nga soxor du jikko yàlla iñaan du jikko yàlla kooku jikko sifaat bashariya la yooyu mooy dañ nag yàlla di la yokk ak mbaax di la yokk ak teraanga di la yokk ak joxe di la yokk ak tab di la yokk ak nag yooyu ay axlaaq ilaahiya la lii leeral wax jooju xam naa fi la ñuy jeexale mooy wax ji nga xam ne moom la xam nga ki nekk ci tariqa bi moo gën a xam Ahmed Lo lii waxu Cheikh dëgg-dëgg bughyatul mustafid bu Seydi Muhammad al Arabi Saih at-Tijani moom moo shara Munyatul Murid boo demee ci bughyatul mustafid nag ci mataalib yi mu tënk ci page 46 daf fay xamle mu ne tanbihun kathiran ma yajri في إطلاقات الأكابر كشيخ محي الدين وكذا غيره من الأكابر كشيخنا رضي الله عنه حسب ما ستقف على بعضه في هذا الكتاب إن شاء الله ذكر التخلق بالأخلاق الإلهية من دانا باري لوي جس نتو يالا يمغي باجي شيخ تيجان muy xamle mu tudd baat bi maanaam di tudd jikko yàlla yi loolu da ngay faral di ko dégg lu bari loolu la bëgg a leeral nag mu ne wa maana dhalika inda al muhaqiqin nee na loolu lii maanaawam ci ñi nga xam ne ñoo xam mbir yi dëgg-dëgg pa Ahmed Lo muhaqiquun yi lañ wax ñooñu boo ca demee da nga xam maanaa bi mooy an al abda yaxudu min baad al asmaa al xusna wa sifaat al ulya
wasfan yulaa'imu da'fa al-bashari wa qusuurihi mu ne liñ ci namm ñoom moo di ne jaam bi dana jël ci lenn ci turu yàlla yi du lépp de du turu yàlla yëpp lay mën a jikkowoo de lenn ci turu yàlla yi ak melokaanam yu tedd yi moom yàlla dana ci am moom jaam bi dana ci jël am melokaan woo xam ne moom moo méngoog néewug dooleem maanaam moo tolloog darajaam misla an yaxuda min al ismi rahimi wasfan min ar rahma ala qadri daafi al bashari wa qusurihi mu ne maanaam par exemple mu jël ci turu yàlla bi ñuy tuddee ar rahim aji yërmande aji ki bari yërmande mu ne mu jël ci loolu aw melokaan woo xam ne melokaanu yërmande la woo xam ne wu tolloog moom c'est-à-dire daf ciy jël li mu tollool du caageen la ca yàlla na ko yàlla jikkowoo la koy jikkowoo moom waaye da ciy jikkowoo ca jikko yàlla boobu kéemtalaay ni nga xam ne noonu la toll moom wa hakada fi saairil asma loolu lay def ci tur yàlla yépp yi nga xam ne allati yasixu taxalluqu biha dana wér nit mën a jikkowoo jikko yooyu dana mën a jikkowoo ci tur yooyu kon am na mi ngi lay junj ne am na yenn tur yoo xam ci turu yàlla yi yoo xam ne moom jaam bi mënu ko jikkowoo masalan xaaliq nu mu koy jikkowoo yàlla mooy aji bind melokaan woowu moom jaam bi mënu ko jikkowoo mënul jikkowoo mudabbirul amr mënul jikkowoo yu bare bari waaye am na jikko yoo xam ne mën na ko jikkowoo raufun rahimun xalimun yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne mën na koo wàccee ci doomu aadama bi te doomu aadama te mën na cee jël lu mu tollool lu muy gën a daj ci nit ci jikkoy doomu aadama nag di gën a jël jikkoy yàlla di gën a jël jikkoy yàlla mu ne wa kullu ishaarati al aarifina fi l asmaai wa sifaati allati hiya a'azzu ulumihim ala hada al maana wa hada al tafsir mu ne junj nit yàlla yépp nag ci wàllu tur yàlla yeeg melokaan yi xamal ne ci fii ci delluwaay bii lañ koy dellu wala ci maanaa bii lañ koy jox mu ne kon nag fal yaxdari al abdu an yamiila bi qusuuri fahmihi wa taxayulaati wahmihi ila cheyin mima yuctihi ظاهر عبارات الكمل من الحلول والاتحاد فيجره ذلك والعياذ بالله إلى الزندقة والإلحاد من جامنا مويتنك دي دمي أو gis-gisam bu gàtt comme ni borom téere bi def ak ay imagination yoo xam ne lépp ay defe la muy dem ci li nga xam ne moom la ko zahiru ibaara bi di jox waaw loolu yemul ci waxu cheikh ji rek waxu nit yàlla yépp moytu ci loolu ndax loolu mën na la yóbbu ci nga jàpp ne buñ ne yàlla dafay jikkowoo jaam bi dafay jikkowoo jikkob jaam bi wala dafay yàlla jaam bi dafay jikkowoo jikko yàlla yi mooy ne dafay dem ba nekk yàlla wala dafay dem ba moog yàlla daanaka dara séparé wu leen loolu ñuy tuddee xulul ak ittihaad nee na loolu nag wal iyaazu billahi zandaqa la ak ilhaad rek fa la lay yóbbu waa léegi man li ma jaaxal mooy Ahmed Lo moom dafa wax ne Cheikh Tidiane dafa gëm xulul ak ittihaad te Cheikh Tidiane kat amul benn taalibe bu gëm loolu xanaa moom gëm-gëm moom ci Cheikh rek la yem kon waaw Cheikh moom wàllu ko kenn maanaam ñii nga xam ne ñoo gënoon jege Cheikh yi yëpp ñoom buñ tuddee xulul daan ne zandaqa la ak ilhaad buñ tuddee xulul daan ne wala iyaazu billah te yow nga ne sëñ bi da koo gëmoon man daal jaaxal na ma waaw wala iyaazu billah yàlla musal ci xulul ak ittihaad waaw loolu moom mi ko wax ci buntu bi muy jàngale teggin yi nga xam ne moom la nit yàlla yi di am ak fan lañ koy jëlee ci la waxee wax ji rek moom borom bu ngir bu safit kon wax ji dafay leeral ne waxu Cheikh Tidiane bi dara luy la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di dellu siwaat ak yéen ci ni ñu ko tàmm defee saa su nekk ci téere bi di taqdisul ashxaas fil fikri suufi ku ñuy wax docteur Mouhammad Ahmed Lo taalif ko ngir ŋàññi ci tasawuf ak it wone ne du yoon bu baax méngoowul ak jaarinu wala yoonu mag ñu baax ña salafu saalih bokkut ak sunna si yonent bi salaa salaam waaye lu génn diine lislaam la loo xam ne kenn waru ko topp képp ku ci nekk boo liiree sama téere bi da nga caa war a génn noonu la ko tëralee nag waaye la metti ci